أما بعد سيدات السادات أصحاب الفضائل والمقام أئمة المساجد وجماعة السهماء القرى والمدن آنسائي والحاضرين والحاضرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sang yu baax yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla ñu yàlla boole yiw ngay jiital ci nuyoo bi Cheikh Al Fadila Baye Mass di la ziara di la jox sa manzila déglu nañu bu baax la ngeen fi jot a tuur lépp njëriñ rek la fa tabarakallah yal na yàlla barkeel nuyu it suñu sang boobu jóge fi léegi muy Sëriñ Lam Tooro nga xam ne ku mën wàccee boppam ku mën joxe cër la waaye nag loolu rek la fekk baax waa Oustaz Al Fadila Cheikh Pape lay nuyu bu baax nga jox sa wàccuwaay di nuyu asxaabal Fadila yi toog ci jotaay bi yépp ñu ngi leen nuyu leen jox seen wàccuwaay délégation Aliou Ngouye Ndiaye ñu leen di nuyu fa tabarakallah di nuyu tàggkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi Sëriñ Babacar fa tabarakallah dañ la doon dégg rek de waaye ni ñu la doon déggee li ñu jot a dégg sax tabarakallah raw na suñu jot yal na yàlla barkeel baat bi gis nga baatu wéykat bu ko yàlla barkelee lu ne xëj na ci nit mën na la raw fuuf ci téere yi taxaw di wax ba xuti ko yow nga yor sa wenn woy rek di ko wëndeeloo waaye foo taxaw rek kenn du bëgg nga noppi baat baa barkeel te ku barkeel ne dina faj loo xam ne ku bëree mënu ko faj suñ aaya ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu kilifa yu baax yi ma àndal Cheikh Assane Ndiaye mi sama rak di nuyu al Oustaz Modou Mbacke Oustaz Serigne Thiam Oustaz Mankeur Sock ak Oustaz Moussa Ndoye yëpp président leen jox seen wàccuwaay ñoom it bàyyi seen yëpp ànd ak ñun ngir teew tey ci bés bi ñu ñëw nag ci Serigne Ngala Seydina Omar Ngala ñu ngi lay nuyu bu baax xam naa dalaa mën rek naa dalaa mën rek waaw moo tax ma ne dalaa mën rek dañ gaale ñu ngi lay nuyu muy ku bëgg lu baax te fexe ne ba dajale fi ay kilifa yoo xam ne xam naa ne dajale leen yombul ku fi jël kàddu rek ak li ñuy wax ci moom nit ñi rek mën nga luyee sées waaye mënoo luyee nit ñi man nag waxtaanuma moo tax damay nuyoo rek am na loo xam ne bu ci yeggul woon léegi du ma ci yegg waaye yegg bi mu ci yegg moo tax ma xam ne ku dëggu la ndax dañu daje ca Jolof dëkk bu ñuy wax Jori man fa laa jàngee lu bari
mu ne ma daal sama bés ba bëggoon naa nga ñëw ci dinaa waxtaan ak sax ki ko doon waxtaan pour mu may la nga def waxtaan bi bu ci dugg noonu du ma ci dugg ndax léeg-léeg nit wax la dara lu mu gëm pour neexalee la ko waaye li mu ci dugg ma doon ma xam ne kon wax na jàpp saas ndax léeg-léeg nit ñëw dafa bëri ci gaa yi ngeen baal ma léeg-léeg nit ñëw na la sama bés ba boo ci teewut du baax sama bés ba nangam ak sàngam dem wax ko keneen dem wax ko keneen dem wax ko keneen te ki moom yëf yi yàgg ko taxawu du ko ci wax dara boo ñëwee boo waxee rek yàq diggante waxee rek toj kaas yi moo tax bu ci dugguloon du ko ci dugg waaye pour xam rek ne ku dëggu la bi ma waatee wax ma ko ma ne ko ana ki ko daan waxtaan mu ne ma kooku man ak moom benn lañu lu ma bëgg la bëgg lu mu bëgg laa bëgg waxtaan naa ci ak moom ba pare ma ne ko sama yitte moo doonoon moom mi ko daan def na ko def man dinaa fexe ba ñëw teew si ci bés bi amoon naa it ngànt ndax jamono yëpp yaram waa ngi su dënt sànq maa ngi koy wax sëñ bi léegi naan ko man day xanaa ma jël garab rek ñu def ndax bu ma demut nga tawatu tax déw ma mën na nuru leneen waaye naa jël garab rek ñu dem ndax Seydina Omar ngaala jar na ko ay mii daf ma woo defe naa tey mu ngi waroon nekk ca waalo mu ne ma duma dem sax waalo ngir bëgg nga ñëw rek sa tànk teg ko ci bés bi ma ne ko insha allah dinaa ñëw ndax fasante naa ko ak Seydina Omar te an jasal urru bi ma waat loolu borom maqaamatul hariri wax mu ne an jasal urru bi ma waat góor nekk na matal lim digle arab yi wax ne al xurru xurru maa lam yatakallam kon looloo tax bu ñu ñëwee fii jéem di wax rek benn xaala wala benn aaya li ñu waxoon ne ne oustaz waxtaan ñu déglu kon gëmunu ko moo tax du ñu fi wax dara moom moo yor waxtaan bi ñun dañ doon nuyoo rek gërëm ngaala bu baax xamal ko ne ko yëg ak faale yëg gi nga ñu yëg xamal ne faale nañ ko lool yal na yàlla barkeel say mbir yal na yàlla barkeel say mbir tànn bi ku fi teew rek yal na yàlla faj sa aaju biir yal na yàlla faj sa aaju biti wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh